abonné leen abonné leen abonné leen abonné leen birajuman barazani birajuman abonné leen yubarizul muntaximan barizaman abonné leen ngir jàppale Serigne Modou Lo te du yem fii dong de du kat du li am dong tax ñu koy taxaw de ba ilaa ajalin musamman incha allahu rabbi taala lum commencé ñun danañ ko ànd ak moom ba mu yeggale ko ci kàttanu si ngir ne da ngay tëj daara Serigne Modou Lo ji man Alaaji Seck maa la ko xoo dëgg mun da nekk ñun lu baax lañ fi nekkal di ko wax ak a def te ñi def conférence de presse bi danañ ci def ab taxawlu fanu ko defee du fu yàlla gërëm du fu yonent bi gërëm du fu Sëriñ Tuubaa gërëm ña leen yëkkati xaalis ngir jox leen ko ñu def loolaat xamuñu ne ñun ci Tuubaa gi lan dëkk te lu fi Sëriñ Tuubaa di bañ dañ ko koy bañ lépp ilaa yawmi diin wax nañ ne ci auberge lañ defee loola waaye nag kuy def lu bon mënoo ko defee fu baax ñun de fii ñu koy defee baax na lool dëgg yàlla dara di Sëriñ Tuubaa doo nga fi ne tey luñ mën a wax ci àdduna rek ñii di jël di caméraman yi buñ ko daggut la ñuy wax ñeme nante dañoo bëgg lépp ñu génne ko nag ngir Sëriñ Tuubaa te xam ne ñun lu baax ñu tax a jóg ngir di ko def ak a wax waaw kon ñoom ña nga xamante ni ñoo jug ngir def lu bon fu bon rek lañ ko mën a defee auberge boo xam ne ay góor ak jigéen a fay dajaloo di wax loo xam ne di def loo xamante ni du lu yàlla gërëm du lu yonent bi gërëm auberge bi wax nañ ma ne ma fii la nekk ci Mbàkke dimb lañ ma wax ne ma fala ne ay wax day leer fa lañ ko defee te loolu doonut loo xamante ni lu baax la lu nit mën a dégg ngir wax ko kàddu yi ca jug nag mbooloom Sénégal gi yëpp dégg ko mu doon kàddu yi ñaaw ñu bëgg a jaar ci yàqal sëriñ bi ba tax ñu ne sëñ Muntaxa sëñ bee ko wax nangam sëñ Alaaji Baara sëñ bee ko wax nangam loolu nañ ci taxaw def ak seetlu ngir Sëñ Tuubaa maa ngi war ci Seexul Xaddim dara amu ci sëñ Modou Lo ko fekk ak toogaayam beeg dalam gee mu dal danga xam ne du kuy jël mbir di ko wax ku dend ak Sëñ Tuubaa waxuma laat ay sëti Sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa mooy Sëñ Tuubaa tamati na ko sëkk sëñ Alaaji Baara toog na xilaaf ak Sëñ Tuubaa gi lu ko sëñ Modou Lo mën a wax ci àdduna rek du waxin woo xamante ne waru ko wax lu mu ko wax rek lu baax la ñaareel bi ci des mooy nga ñëw daal di wëlbatiku bëgg a jaar foofu noonu ngir bëgg a xamal àdduna bi yëpp ne leen sëñ Modou Lo wax lii ngir bëgg koo yàqal Moustapha Diakhaté xoolal say kaddu da nga xam ne am nga ay waajur am nga ay doom am nga njaboot yow li ne ci sa jëmm ji buñ ko waxoon noonu te duñ wuli yëfi jàmbur de waaye bu ñu waxoon li ne ci sa jëmm ji njaañ dana tas de te boobaa ah yoo dana jib fuñ ko foogewut de noonu xamal nan lu baree bari xëy na kay liñ tax a jug muy affaire sutura ca lañ nekk rek ba tax duñ leeral lu bari ci yow waaye bëgg nañ nga xam sa bopp nag bëgg nañ nga xam sa bopp te ñaan yàlla sa neel boobu am karaw moo gën ngay toog yor sa neel bu leer nañ di wax loo xamul maa ngi leen di jéggalu lu baax jërë ngeen jëf. ñun nag suñu kàddu ci ndigalul Serigne Cheikhouna Lo di rakk Serigne Mouhamadou Lo moo ñu fi yebal ngir ñu am kàddu yoo xamante ne dañ koy jàllale lu jëm ci wàllu daara ji bu fekkee mbir mi moom daanaka du ma ci sori man li may wax rek mooy loo xamante ne bii ca daara ji la jëm ak liggéey bi nga xamante ne moom la Serigne bi taxawal ndax Serigne bi ni ko ñoom Serigne Abdou Sakor waxee ak ñoom Serigne Fallou Mbacke ak Serigne Alaaji Seck Serigne bi ay atam demeewul noonu boo ko xoolee da ngay xam ne ci saahir maanaam ci saahir du mag waaye nag mag la ci nit yàlla ci baatin wax dëgg yàlla mu mel ni liggéey bu rëy boo xamante ne taxawal na ko ay daara alquran yoo xamante ne bii jamono jii may waxee ak yow tabax na ñaari daara am daara joo xamante ne bii ci la nekk ni muy ñetteelu daara ji nga xamante ne bii mooy daaru alimul xabir bokkut ak kër ga nga xamante ne fa la féete daara ji mu njëkk sanc mooy daaru saada donga yi fi lañ nekkoon bu njëkk biñ fi nekkee ba mu yàgg mu gis ne daara ji xan na mu taxawalaat daaru alimul xabir daara jooju may wax ak yow jamono jii 300 donga yu manqué tuuti ñoo ngi fa waaye 300 donga yooyu amul kenn koo xamante ne bii sa waajur moo ngi fay sëriñ bi mooy dundal ñëpp te maanaam ci biir loolu it dafa jël ay sëriñ daara yoo xamante ne bii lu tolloo fukki sëriñ daara maanaam lu ci ëpp ci sëriñ daara yi da leen di fay am na ci ñoo xam ne fayu leen waaye liñ ci ëpp ci sëriñ daara yi da leen di fay léegi da ngay xool liggéey bu rëy boobu te jamono ji daara jooju noonu dafa fees te daara ji boo eggee weer wi rek li ñuy dépassé 3 millions la
li ñuy dépassé si weer bi 3 millions kon kooku xam nga ne liggéey bu rëy la taxawal daara ji jamono ji may waxee ak yow dafa fees mu yëkkatiwaat jeneen daara joo xamante ne moo ngi ko dippee Daaru Salaam daara jooju bis see bi biñ ko xaymaa moo ngi toll ci xaaju milliard léegi daara jooju bu eggee maanaam jamono ji may waxee ak yow daara jooju li ñu xayma ci donga juróom benn téeméer donga moo fa war a nekk nga xamante ne bii sëriñ bi am na bi muy taxawal daara jooju sax am na ñu ne ko daara ji bu noppee da ngay jël maanaam da ngay fayeeku ci ñu ko jege mu daan ne leen man Sëriñ Tuubaa lam fi bàyyi woon maanaam daan defal te yàlla rek tax man ci loolu laa nekk du ma fayeeku kenn benn dërëm nga xamante ne bii lim yéene tabax ci daara wax nañ ne 28 daara la nga xamante ne bii yéene na koo taxawal ci lislaam ji léegi it liggéey bu rëy boobu nga xamante ne bii sëriñ bi moo ngi koy taxawal ca Ngaabu ñoo xamante ne bii tekki wuñ dara dikk bëgg fay liggéey boobee te mbir yi it mbir bu amee dañoo war a def taxaw seetlu ndax sëriñ bi ñun ñi nga xamante yàlla dogal na ñu nekk ca daara ja keesu jigéen ñi sax dañu koy wattuloo maanaam dane keesu jigéen ñi képp koo xamante ne bi dugg nga fa jàppal ne bu fekkee ne ak mbuusum ndox la bu fekkee koo xamante ne day sàkku ngërëm dugg ca keesu jigéen ñi bu fekkee ne mbuusum ndox la jàppal ne dangaa jël ab puso cuuc ci suuf ndox mi sotteeku nee na li ngay root lépp noonu lay mel kon kookee buñu demee ba koy tudd ci jigéen xam nañ ne lépp ay sos la te pexe yoo xamante ne dañ ko lal te it pexe yi ñi ko lal am na benn kilifa goo xamante ne ci yoon wi la kilifa gu mag nee na ma pexe yi yàgg nañ ko lal nee na ma sëriñ bi yàgg nañ koo pees ci bépp côté day soog di jàpp waaw te ñim ma wax it ñooñee boo leen tuddoon fi da ngay xam ne wax dëgg yàlla am jàppoon naa ne ñoom ñoo waroon a taxaw di défendre sëriñ bi comme que moo ngi liggéeyal sëriñ Tuubaa ci daara yi waaye nag maanaam tuuma moom lu fi yàgg la ndax ña fi jiitu woon gaa yu baax yëpp doon nañ leen tuumaal te it mbir bu fekkee ne dafa xew dañoo war a def taxaw seetlu ndax mbir mi dafa am lu ko waral ndax ñun ci suñ jëmmi bopp ñun ñi fi taxaw rek koo ci xamante ni bi yàlla dogaloon na soxna si nga nekk ak yow am lum la def ba jël lekk gi ngay def ko lekk gi ngay jëfandikoo mu def ko ci lum la wax danga koy def waaw kon loolee mbokk yi am na ñu ma dégg ñu naan sëriñ bi lii da koo def ci teeg bakkanam loolee nañ xam ne loolu du dëgg yu ci bëree bëri fi mu toll nii mënoon naa taxaw leeral ko waaye nag daanaka du jar leeral kon man li nga xamante ne bii moom laay jàll rek muy daara yi nga xamante ne yàlla dogal na sëriñ bi taxawal ko ñoo xamante ne bii jëmuñ fenn bëgg a taxaw fay loolee man mbir mi bi mu xewee man mi maay jëwriñ daara ji maa ngi tudd sëriñ Bara Sy bi mbir mi bi mu xewee am na ñu bëree bëri ñoo xamante ne dañ ma woo ne ma xanaa kan ni sa morom yi def da nga koy def dem ma ne leen sëriñ bi de tey laa ko gën a jàpp tey laa ko gën a bëgg tey laa ko gën a gëm te man sëriñ bi du sama sëriñ bi may ñëw ci daara ji wallaay lancim am njàngale moo ma fi andi woon waaye damaa dikk ci biir daara ji gis sëriñ bi mu ma doyloo ko bi ma dooxee man du ma koy làmbatu damaa nekk ak moom lu ma ñetti weer maanaam ndax yàgg naa jaar ci daara kilifa gu mag nekkoon naa ci daara muy sëriñ Siise yàlla dogal daara ja ñu bëri daanañ ma fa dégg bi ma ñëwee ci sëriñ bi maanaam nekk ak moom ñetti weer te njàngale moom fa yóbboon ma xool doxinu sëriñ bi xam ne kii nitug yàlla te ñun ñi nekk ak moom mën nañ la ci wax lu bëree bëri sëriñ bi wallaahi lancé mi ñu ci bëree bëri dañoo jug ngir yàqal ko te sëriñ bi nitug yàlla man li may wax làmbutuma ko dama koo xam am ci preuve leer nañ sëriñ bi daara jeenee ñu nekk léeg-léeg fa lay fatoo waaye da ngay tëdd ba guddi maanaam yow sëriñ daara mu ñëw ne la yeela génnal boppam yeela ne la gone yi kan nañ leen wëlbati niñ tëddee nga xamante ne moom daanaka nelaw du ko def léeg-léeg sax boo amee seetlu da nga koy gis ba di day xonk curu nga xamante ni kii moom du nelaw waaw kon nag kooki ku jug ngir yàq ab liggéeyam yaa yàqu Moustapha Diakhaté moomu nag dinaa ci ñëw ndax moom ginnaaw bi def na audio ne day jéggalu waaye sëriñ Seexuna Lo mi nga xamante ne bii mooy rakki sëriñ bi it nee na kenn du ko jéggal waaw kon moom bu fekkee ne dafa taxaw wax suñu sëriñ wax ju ñaaw wax joo xamante ne bii maanaam ku ko dégg si nopp sax da ngay xam ne lii du dëgg mu defaat tourné def yàqab deram ba noppi dikkaat ne day jéggalu kon sëriñ bi bu lem defoon faaw mu dikkaat ca daara ja ñëpp di ko jël caméra yi di ko jël mu taxaw ne lii ma waxoon amut ci nangam laa nekkoon ñu soog ko jéggal lu ko mooy kon duñ ko jéggal waaw kon lépp loo xamante ni bi daal nii ma la ko waxee nii ci wàllu daara yi noonu rek la demee waaw nii ma la ko waxee ci wàllu daara yi noonu la demee
jamono ji moo ngi taxawal ñetti daara Daaru Salaam moom ci liggéey bi lañ nekk jamono ji egg ngaabu la nekk daara ji biñ ko sañceeg léegi ci ñetti at lay toll lu mat fukki xale ak juróom mokkal nañ fa alxuraan waaw te ñetti at xam nga ni sëñ bi yàggut waaw jàngalekat yi ma la waxin moom ñëpp moo leen di fay kenn fayu dara waaw waaw loolu moom xam naa waaw loolu nag sëñ bi moom xam naa daanaka yaakaar naa dama ciy far taxaw li di jéggal ndax loolu mënuma cee sori waaw waaye man daal li nga xamante ni moo taxoon ma ñëw waaw soxna si moom sa biir kër ga la nekkoon waaw taalibe sëñ bi rek waaw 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 ñii ma la wax ni muy ñooñ nga tudd noonu muy Serigne Gueye moomu ak Ibrahima Mbaye moom yàlla dogal na ñoom wóllëre sëñ bi lañ woon ñi ci des nag ay taalibeem lañ woon vidéo bi ngeen di gis ñuy caméra ñooñ ñu ko jege woon lañ keroog biñ ñëwee ci biir kër gi am na kuñ fa fekk waaye dañoo jàppoon ne ñoom nañ daan ñëw di siyaare sëñ bi rek noonu lañ ñëwee tey léegi nag biñ ñëwee ñoom ñoo waral vidéo boobu caméra ak sëñ bi biñ koy vidéo sax yëgu ko sëñ bi am nay taxaw am nañu fa nekk maanaam gis nga loolu noonu ko kilifa gu ne lañ ci mën a nax parce que ñoom dañoo jege woon sëñ bi te it dañ daan def heure bu leen soobee dimanche yi ñu ñëw ci sëriñ bi siyaare ko ñu jege woon sëñ bi la daanaka ñoo nekkoon loxo ndeyjoori sëñ bi léegi nag biñ ñëwee nit ñi dañoo jàppoon dañuy siyaar si nekk ñoom tey fin na moo leen tax a jug biñ ñëwee ci kër sëriñ bi biñ duggee ci biir saal bi ubboog moom waaw ginnaaw yàlla sëñ bi kaalaam googu sax musu koo tas waaye nag keroog mbir mi xew liñ ko wax tax na mu toroxlu seen kanam def noonu ñu toroxal ko foofu noonu waaw waaw loolu moom waaw waaw loolu it dinaa ci dikk ndax it wax dëgg yàlla loolu moom ñun ñi nii maanaam mbir mi bi mu xewee am na ay fan wala ay lancim daanaka nekkuma waaw ndax ñeewantu gi ma ñeewantu sëriñ bi ak liggéey sëriñ bi gis nga mbir yi maanaam gis nga gaay yi liñ bëggoon bu sotti woon sëriñ bi maanaam dañuy tas daara yi kin nappe ko dugal ko ci koso bi ñoom loolu mooy nekkoon seen jëmuwaay waaw ñooñu dafa am ñu nekk seen ginnaaw parce que mbir moom bu fekkee ne da nga koy def maanaam am na ñoo xamante ni bii ñoom ñoo nekk seen ginnaaw ndax sëriñ bi lii muy def nii ñu ci bëree bëri da leen a arrasé wu ndax li ma la wax sëriñ bi yenn at yi daanaka at yi demeewul noonu muy taxawal loo xamante ne bii maanaam gis nga fii nii ñoo xamante ne dañuy am yenn at yi duñ ko taxawal kon liggéey boobu nga xamante ne sëriñ bi moom lay def ñu bëri moo leen neexut léegi nag am na ci lu ma bëgg a eggale loo xamante ne bëgg naa ko jàllale parce que dama dégg ñu ne borom këru ndaw si chaque weer danaan jox sëñ bi dundu daa ji ay 500 euros yooyu te ndaw si dañoo wax ne lu yaas bu métti moo ko taxoon a ñëw kër sëñ bi kon xam nga ne loolu boo seetee xiyaasuwut waaw ñoom yàgg nañu ak sëñ bi ñi waral mbir mi yàgg nañu ak sëñ bi tey ñii ma la wax nii nga xamante ne yàlla dogal na ñoo doon def conférence de presse bi maanaam ñu jege woon sëriñ bi la tey ñoom ñooñu am nañu ay sëriñ yuñ jébbalu waaye ñu ci bëree bëri fi mu toll nii dañoo ñëwoon ngir ànd ak sëñ bi ci alal ji mu yor te sëñ bi xàmmewutoon loole nii ma lay waxee nii ñoom ñooñu lu ci bëree bëri sëriñ bi séq na ko ñoom def abonné leen abonné leen abonné leen abonné leen birajuman barazani birajuman abonné leen yubarizul muntaximan barizaman abonné leen